deret soo amul xar ba ci bay ba ca ginaar dégg nga loolu la bu yenn lu atuñu tabaski daal la ñu ñëw loolu bit ci la faram waaye lu am ñu xam ne loolu am. nijaay déglu ma fii sabab loo ngi ci da ngay sabab lu yàlla fekk si la boo sabab lu yàlla du ñëw. sabab lu mooy li nga bëgg am yàlla ko suñu. yow fi ma def fii man foo lamb ci man yow laay def. ndax rek dama ko defal. yàlla tere. maa ngi lay déglu bu ko ci affaire yi julli gi dara. si c'est vrai. xam nga rek affaire yi jigéen damaa war a jënd cheveux jënd yére jënd dàll ñoom seen daa ma jën a xam affaire yi jigéen. waaw te actuellement nii xam nga ne maa ngi leen mooy loolu te waxagoo ci dara. loolu nga yaakaar ñaata nga mën a am moom daal. 150 000 rek baax na. mu teggi ñu ci julli gi. loolu day faratal demal te ñëw waaye na nga amuk daal de bu fa xuloo bu fa xeex man xam naa ne da ngaa naqari de ndax séeréer nga demal waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga bu ngeen juboo bu la defaree baax na bu la deful nga xam ne lépp ci loxoy suñu borom la. waaw jërëjëf maa ngi dem tey. baax na demal te ñëw xam naa ne bëgg na maa génn sax waaye damay xaar ba nga ñëw rek ma doo génn demal te ñëw. ñàkk fayda gis nga julli ji ñëpp ba soxla xaalis comme ni nga ko waxee na la jox sa xaalis par A ou par B da nga ko doon natt xamul fi nga ko doon jëlee na la jox sa xaalis bul ñàkk fayda noonu la mel day xool ku muy teggil ak ku mu dul teggil fexeel ba na nga am sa fulla nag mu teggil la sa xaalis ndax dangaa yor say njaboot di defal say njaboot kon ñeneen ñi nuñ koy defee amal fulla noonu la mel jikko ju bon la yor day xool ñi muy teggil ak samay xaalis ba ma ko koy jox di natt pour soxlaa tax dama wax ak moom mu ne ma première sotti fi mu ne nii ñu ngi ci 6 personnes yoo xamante ne daf may dawloo tey suba ni may jëlee sama xaalis est-ce que xam na ko. demal mu jox la sa xaalis. bañaa dem bul ñàkk fayda de. du ma sax balaa may taal demal mu jox la sa xaalis julli ji ñëpp a ci soxla xaalis. balaa may taal demal de bu neexee yàlla ma dem. baax na. amul benn problème maa ngi xamante nañ démb lay tey toog a ñëw. loolu dafa yàgg. maa ngi xamante nañ bu baax. en tout cas daal sa loxo ci sos moom. macha allah gis naa monsieur ni mu lay toppatoowee. waaw monsieur bi gis naa monsieur ni mu lay toppatoowee. mu ngi lay toppatoo bu baax. waaw lii loolu rek moo fi indi woon naa ñëw dem. léegi nag yow nga dem ci ay jigéen yuy teg ay nat nga jël xaalis gi nga yóbbu ko ñu ne léegi ardo ak daggit ñoo jël suñu xaalis ñoo ko yóbbu problème am loolu baaxul wax nga dëgg de dégg nga xam nga nu ni def nan def nun defoon daaw yow wax nga dëgg di waaw daaw dañu demoon ci banque gi lépp foofu xaalis ñu lebal ñu dëgg la ñu jaay kar yi ñu fay leen amee lu ñu leen fiskin amee lu ñu leen waaw léegi kay nanu dellu foofu man neexoon ma neexoon Ardo yow jaay fay neexoon nga ma waaye tey nga ma gën a neexal parce que yow sa tactique de jeu bi dafa neex daal da ngay dugg di génn lii moo tax ma lay wax dee ma jege léegi daal toogay am waaw nanu jóg naan ko dem sa banque sa kunu boo kanu demoon waaw mu wax ak moom su ko defee jël temps amatul de wuy mu xoolal bu ñu dem ci xale bu kaw ñuul kooku moom dafa siis dafa soxor la def réew ba xale bu féete ne dégg bëgguma ko bëri wax voilà justement moo taxit